ñu jàppale foofu ne bu amee ku lay jiite kat am na yaar yoo xam ne loo yàkkamti na nga teey ba mu def ko ba àggal nga door koo def soo ko ca jiitoo mbaa nga defandoo ko moom rek sa julli yàqu te mooy allahu akbar armal ak assalaamu alaykum sëlmal yaar yi moom boo ko defandoo moom rawante na nga jiitu ko ca rek sa julli yàqu lu bokkut ak yooyu yaar ci farata yi nag nga njëkk ko def dafa araam du tax nag julli ga yàqu waaye araam na lool te ñu ñaawal ko lool tëkkoo ca lool niki njëkk ko rukkoo mbaa njëkk ko sujjóot defandoog moom nag muy def rek ngay defandoog moom lu ñu sib la dañuy wax al musawaatu makruhatun lañu taam mooy nga bàyyi mu jiitu la def nga daal di gaaw fekk ko ca waaye nga defandoog moom sax sib nañu ko wa jaxalate mu def at tartiba toftale ga haadiya hashara muy fukkeel ak benn tuma ninata topp mu def dal ga taaniya hashara muy fukkeel ak ñaar wa jaxalate mu def al i'tidaala yemoo ga wa salaama ak salmal ba saalisaha muy aj ñetteel fukk ya raabihaha ak aji ñeenteel fukk ya wa kammalate mu mottalee bi jalsati salaami ci jotaayu salmal ba min hamsati al tàmbalee ci hamsa ga nekk ci al li miimi kum ba ca miim ga ca kum kama rawaahu naka ma ko nettalee man ka nga xam ne naqala toxal na fukkeel ak benneel ci farata yi mooy nga toftale benn rakk na mu tegaloo yooyu nag ba asalaamaaleykum mujj ci benn rakk ni mu tegaloo mooy yéene ji ak allahu akbar bi ngay njëkk a wax ñoo jiitu ci farata yi jàng fatiha ak taxawaayam topp ca rukkoo ak siggi topp ca sujjóot siggi topp ca nga tegalee benn rakk noonu mu tegaloo wéy nag ba asalaamaaleykum mujj ci farata la boo njëkkoon jàng fatiha door a kàbbar armal du baax boo sujjóotoon door a rukkoo du baax boo tàmbali woon julli asalaamaaleykum du baax fukkeel ak ñaareel mooy foo toll ne fa tekk ba cër yi dal loo yàkkamti boo tolloo ci rukkoo boo tolloo ci sujjóot ak foo toll ci julli gi rek na nga ne tekk ba cër yi dal soo yàkkamtee ba nga xam ne tekk jooju amut julli gi du baax fukkeel ak ñetteel mooy li ñuy wax al i'tidaal yemoo te mooy jubug cër yi ak daluk cër yi yaar lañuy bokkut ndax cër yi mën nañoo dal te jubuñu xocc mën nañu jub xocc itam te daluñu i'tidaal mi ngi gën a feeñe ci boo rukkoo ba siggi ak boo sujjóotee ba siggi bu ñu nee siggee ci rukkoo farata la siggee ci sujjóot farata la na la wóor ne doo tàmbalee siggi rek daal di bàyyi muy rukkoo muy sujjóot bu dee rukkoo ba da ngay siggi ba taxaw jonn mel ne ba nga sëggagutoon bu dee sujjóot ba da ngay siggee ci sujjóot ba dellu bu melaat na nga meloon ba nga sëggagul sujjóot xam ne cër yi delluwaat na jubaat xocc mel nañ meloon ba nga sëggagutoon loolu ma tudd al i'tidaal yemoo googu ci lim bi mooy fukkeel ak ñetteel mu des ñaar wax ga asalaamaaleykum farata la mooy fukk ak ñeenteel diir ba ngay waxee nag asalaamaaleykum nga toog ko farata la ba yàkkamte woon ba ngay wax asalaamaaleykum yaa ngi jóg di dem mbaa dangaa tëdd wax ko julli ga du baax wax gi asalaamaaleykum day farata ba nga koy wax fekk nga toog ba tey day farata lii mooy limub faratay julli muy fukk ak juróom mu jàll si ci sunna yi faslu li ab dog la fii sunna ni salaati ci sunna yi julli sunna nu xaa sunnaam ya xayun fukk laa juróom-ñett bi xaa in ci xaa muhmalin guddi gu ñu neenal muhmal
moy luñu tombu rek bañ am tombu min qabli ya ci ñeuk ya duna nunin ci lu dul nun faqil na nga xellu su lay julli boko de wañ ci araf abajada ngay bind hayun halonk ak ya halonk di firi juroom ñett ya di firi fukk mu ne nak nang ko def ya ta bañ ko def nunara boko defé nun day firi juroom fukk mu tambalé wañ nak wahya ñoom al iqamatu modi liqam wa suratun akusar tafiyo dana dik min ba'di ummi dhikri ci gannaaw fatiha faqta fi nga xagntu al haqq deug way wowu amna yaari sunna bi jëk ci wañi bi moy liqam sunna la so xamne mo gëna dëgg sax noddu ndax mo gëna sess ci julli gi genn go rek nak guy julli mom dong liqam sunna la ca mom jenn jigen rek nak ji julli ndax jigen mom duñ def mbolo jigen di jité mbolo mu jigen buñ tassé ku ne day julli bopum rek jigen nak sopp nañu mu liqam te wax ko ca suuf bañ ko wax ca kaw waye ak liqam mom jigen agul ci sunna ñoy julli buñu dé ay goor yo xamné kalafé nañu bu ca kenn rek liqamé mu doy bu dé nak goor gu kalafé moy jité ay goné mba muy jité ay jigen mom goor gogé nak moy liqam na ngay wax allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'ala as-salati hayya 'ala al-falah qad qamati as-salatu allahu akbar la ilaha illa allah lolu moy liqam bu de ci yoonu malik mom ba ci qad qamati as-salatu ben yoon lañ koy wax allahu akbar rek lañ ci wax yar yoon bo de liqam sunna ñaaral bi moy gana bo jangé fatiha ci rakka bu jëk ak rakkab ñaarel ci mbolem julli faratay ba sax ci julli aljuma sar ba ngay tek ci gannaaw fatiha ja ci rakka bu jëk ak rakkab ñaarel sunna la minha bokku na ci qiyamuna sunu taxaway la hañel sarwa wa akidan nga fedli hatayn yile yar suma odda top na nga lim jahran biral qad baragok feñna sunna ñettel bi moy sar wowe ngay jang ci gannaaw fatiha ci rakka bu jëk ak bu ñaarel ci mbolem julli farata yi sar wowe bang koy jang ndegam man nga taxaw jang ko sunna la jang jëmi sar wo day sunna taxaway ba ngay taxaw diko jang itam di sunna bu and ak liqam nga jëk wax kon muy ñett nga doli ci biral moy wax ci kaw ba nga xamé né yang koy dégg ku sës ci yow diko dégg biral gogu sunna la fuñ la ko digalé fañ la ko digalé nak moy ñaar rakka ñëk ci timis ak ñaar rakka ñëk ci gée ak ñaar rakkay suba ak ñaar rakkay aljuma julli farata yoyu fañ la fa digalé biral wax ca kaw nga wax ca kaw sunna la wasirru yalu fil mahalli ci birabu yalu yen jëri dana feñ min ha bok ci sunna ya yalu moy wax ca suuf fi la ko digalé nga def ko fa sunna la fañ la ko digalé nak moy bo julli tisbar ak bo julli takusan ak rakka bu mujj ci timis ak ñaari rakka ya mujj ca gee fofu nga yalu fa sunna la bada feñ na at takbiru kabbar khairal awwali ndare bu jëk ba minha bok ci sunna ya nga jang khairul awwali nga jang khairal awwali mbolem allah akbar yi nga xamne ñom ngay wax ci julli gi bo xasse wessu bu jëk ba rek ñom ñepp sunna lañu ni ngay def boy seug ak boy sig yépp di wax allah akbar
ba julli gi jeex allahu akbar yooyu benn bu ca nekk sunna la allahu akbar bi nga njëkk wax tàmbalee ko rek mooy farata minha bokk na ci sunnay julli at tashahudaani yaari taaya ya wasalaatu ak julli xalal lazi ca ka nga xam ne laa yaqsidu di jublu alxulaatu way bañ ña ilaa xadimihi jëm ci liggéeykatam bii boppam moo ko tax di wax allahu yàlla salla yal na dolli tedd nga wasallama te mu dolli wóolu alayhi ci moom kama alaahu naka mu ko kaweele fi alihi ci biir ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa jaala te mu def hada nizaama wile way xayra nuurin mi ngeen ji leer xadd xalaa gog kawe na tilka salaatu googee julli laa takkoonu du nekk fii siwaa taanit tashahudayni ci ludul aji ñaareeli yaari taaye ya xindaman fa ka nga xam ne xawaa làq na xam-xam waxudda limeef na min sunanihaa ci sunnay julli al juloo su jataay ba li awwalin ñeel taaya bu jëkk wa aaxirin ak taaya bu mujj faqiisu na ngeen xiyaas julli gu ne nag boo weesoo julli suba faaw mu am yaari taaya julli suba moom bu fekkee kenn rawula ca benn taaya lay am taaya ju ne nag sunna la taaya ju ne itam ab jataayam sunna la kon mën nga ne bu julli ga amee yaari taaya yéen di sunna dana ca daje ndax jëmmi taaya ji day sunna ab jataayam di sunna ba tey taaya ja nga xam te nga nar a sëlmale moom la ñuy wax taaya ju mujj taaya joo xam ne rek bu jeexee da ngay sëlmal doo jógaat jàll mooy taaya ju mujj bu taaya ji jeexee nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam julli googu ci yonante bi la ngaa sëlmal sunna la am na lu ñuy tuddee assalaatu al ibrahimiyatu su ko kooko mokkalee moom lañ ci gën a taamu waaye nag su fekkee mokkalu ko nu mu jullee ci yonante bi rek ca taay ji mujj ja mu daal di baax moo tax mu ne julli ci yonante bi nga xam ne man mi koy liggéeyal samay noon duñu ma dëgmal si mbaa buñu ma dëgmal see it duñu ma mënal dara tudd gi mu tudd yonante bi nag mu daal di julli ci moom ne yàlla ma ko teg ci kaw li kaw yàlla na ko dolli teraanga ak jàmm moom ak i mbokkam ak i saxaabaam te defal ko téeréem bii mu ëmb ngën ji leer goo xam ne day leeral xoli jullit ñi di leeral xoli taalibe yi wa zaidun ak aji dolliku xalat tuma niinati ca dal ga tumma xadri salaami topp kemub sëlmal ba tumma jahrun topp biral xadd yu amm goog def na ko jublu musaaxiban muy aji àndaaleeg salaama taxliilin sëlmalub yewiku wa raddu salaamina ak delloo sunu sëlmal xalal imaami ci ilimaan ba aw ahadin wala ci kenn ku nekk ci càmmooñ bokk na ci sunne julli yi lañ waxoon ne foo toll ne tekk ba cëree dal farata la gannaaw ba nga ne tekk nag ba cëree dal loo ca dolliwaat ndax bëgg a dolli ku tuyaaba sunna la moo xam rukkoo la moo xam sujjóot la foo toll daal ba nga ne tekk ba cëree dal moom farata ji am na loo ca yokkaat nag muy sunna ba tey boo ñëwee ci jataay bi nga xam ne ci nga nar a sëlmale jataay boobu dafa am taaya ak jataayu taaya am julli ci yonante bi ak jataayu julli ci yonante bi am ñaan ndax ñaan nga lu ñu sopp la kon am nag ñaan ak jataayu ñaan ak wax asalaamaaleykum ak jataayu wax asalaamaaleykum nga xam ne yent yu bokkut tase na foofu su ko defee nag leen lu ci ne moo ko jataayam ñooy bokk àtte boo nee taaye sunna la ab jataayam sunna la boo nee julli ci yonante bi sunna la ci taaye ju mujj ji ab jataayam moom julli ci yonante bi sunna lay doon boo nee ñaan bala ngaa sëlmal lu ñu sopp la jataayu
ñaan nga luñ sopp lay doon boo ne wax nga asalaamaaleykum farata la jataay ba ngay waxee asalaamaaleykum farata la wàññi woon nañ ko ca farata ya bay wàññi sunna kon ba agsi fii da ngay limaale jataayu julli ci yonante bi ndax wàññi woon nga julli ci yonante bi ci boppam ngay wàññiwaale foofu nag ab jataayam boole ca asalaamaaleykum ji nga xam ne moom nga yewikoo ci julli gi maanaam moom ngay noppee ci julli gi nga wax ko ca kaw bañ ko yelu sunna la ba tey bu amee ku lay jiite gannaaw boo waxee asalaamaaleykum muy farata sunna la nga waxaat ndànk asalaamaaleykum delloo ko moom sa ilimaan boobu bu fekkee ne itam na ngeen toogee woon di julli am na ku la féete ci càmmooñ te it am na ci julli ga lu mat ab ràkka kon bu ñu sëlmalee sunna la nga wañal biku wax ko ndànk asalaamaaleykum su fekkee ne kenn féetiwu la woon ca càmmooñ mbaa am na ku la féeti waaye amul sax julli ga lu mat benn ràkka doo delloo dara ci càmmooñ kon insaatu ma'muumin ak xerawlu ma'muum xerawlu mooy noppi ne pat la daa ijhaari imaamihi fa biraluk ilimaanam wa sutratun ak satir yaa qaari yow aji jàng ji lil faddi ñeel kenn wal imaami ak ilimaan amma duqti daa ndaal boroomuk roy fa yaktafi dana doyloo bil muqtadaa ca kañ ñi roy an sutratin wali satir ki lay jiite bu tolloo ca wax ca kaw moo xam yaa ngi dégg moo xam déggoo lay sunna mooy yow nga ne pat bañ a wax dara bu dee yàllu nag ñu sopp nga wax ca suuf ndax sam xel bañ a dem ci leneen sunna mi ci mujj a tudd nag mooy satir boo dee jullee foo xam ne xëy na bala ngaa sëlmal mën naa am korom fi sa kanam kon sunna la nga wutloo samp fi sa kanam mbaa nga tëral ko fi sa kanam muy satir loola nag lu mu gàtt-gàtt na gudde ne ab xasab lu mu sew-sew na dijje ne aw yat wu dijj tayit bu mu takk sobe bu mu nekk lu ñaaw lool mbaa mu xorom lool ba sam xel di ci dem muy jax-jaxi sam xel wut googu satir nag ci boo ragalee korom fi sa kanam sunna la ci yow boo dee julli yow dong wala ngay jiite nde bu fekkee am na ku lay jiite moom ka lay jiite bu ko aajowoo moo koy wut waaye yow sa digganteeg moom du jar nga defa jaarale dara moom ki lay jiite rek doy na la satir satir nag maanaam duñu wax ne faaw da nga koy wut samp mbaa tëral lu ko mat rek mën nga koo fekk fa mu nekk def ko satir mel na nga fekk garab nga def ko satir wala sa oto bopp bu dee yaa ko gaare nga def ko satir wala bant boo fekk ñu tëral ko rek tambat satir nga def ko satir boo bëggee wàññi sunnay julli yi ngay wax liqaam muy benn saar way topp ci gannaaw faatiha ci ràkkab bu jëkk ak ràkkab ñaareel ci mboolem julli farata yi muy ñaar ak taxawaay jàng saar wa muy ñett ak biral wax ca kaw fañ la ko digale muy ñeent ak yelu wax ca suuf fañ la ko digale muy juróom ak mboolem allahu akbar yi ñu wax ci biir julli boo xasee weesu bu jëkk ba mu juróom benn bu ko defee nag yaari taaye yi ak taaye bu ci nekk jataayam ñeent lay doon soo ko booleeg juróom benn ya nga wax mu daal nekk fukk nga daal di wàññi julli ci yonante bi ak jataayu julli ga ci yonante bi jataayu ju mujj ja muy yaar nga daal di am fukk ak ñaar nga ne it nee nañ ma woon foo toll ba def tekk bañ ne farata ji am na loo yokkaat ca tekk joojee sunna la muy fukk ak ñett booy wax asalaamaaleykum ji nga xamee ne moo jëkk te mooy farata te sax boo dee julli yow dong mbaa ngay jiite moom rek ngay wax nga asalaamaaleykum ca kaw biral ko sunna la muy fukk ak ñeent bu amee ku lay jiite
gannaaw bi sëlmalee ba nga wax asalaamaaleykum muy sa farata nga waxaat ndànk asalaamaaleykum jëmale ci moom delloo ko sëlmal moom sa ilimaan mooy fukk ak juróomeel. bu amee ku la féete woon càmmooñ niñ ko waxe woon léegi nga wañal bi ko wax ko asalaamaaleykum ndànk muy fukk ak juróom benn. fukk ak juróom ñaar mooy bu amee ku lay jiite te toll ci biral moo xam yaa ngi dégg moo xam déggoo nga ne pat bañ a wax dara. bi ci mujj nag mooy satir la ngay samp fa sa kanam boo ragalee kenn jaar fi sa kanam ci bi ngay julli de sax boo dee jullee foo xam ne ragaloo kenn jaar fi sa kanam du aajow ngay wut satir moomu. faslu li ab dog la fi faraidil wudu ci faratay njàpp. wudu naa sunum njàpp furuduhu ay farataam tamaaniyatun juróom-ñett lañu fi qawli hada cheikh ci wax yi bi li sëriñ laa tumaariya bul werante. ni yetu naa mooy sunu yéene waxas lu naa ak sunu raxas alwacca kanam nga maxa xas li yedin ànd ak raxas loxo li marfeqin ba ci conco fanta fi na nga jariñu. kadaaka naka noone taxliilul asaabii xalil baaraam ya warada rot na maanaam dikk na rek maxa faraidil wudu ànd ak faratay njàpp laa fanada déet benn xeetu fen di am ci loolu. wa masu rasika ak masa sa bopp wa xaslu rijli ak raxas tànk wa dalku ak ragg wal fawru ak gaaw ga la daal di naqli fa boroom toxal ga. mu ne njàpp day boo toppee alimaamul Xawfi ay farataam juróom-ñett lay doon. da ngay wàññi yéene moo ci njëkk boo tolloo raxas kanam raxas bu njëkk fa nga yéenee leeraloon nan ko. ak raxas kanam muy ñaar ak raxas yaari loxo yi benn bu ci ne ba ca conc la muy ñett. nga wàññiwaale nag xalil baaraami loxo yi ci boo toppee alimaamul Xawfi ni ko sëñ bi toppee fii diggante baaraami loxo yi dañoo soree ci ni ko yàlla sàkkee nga nemmiku leen nag koy wax xalil baaraam farata la muy ñeent. masa bopp farata la muy juróom dem ak dikk la dem ba rek mooy farata. juróom benneel mooy raxas tànk yi ragg tànk yi ñaar tànk yépp ngay boole muy juróom benn. juróom ñaareel mooy bomb ak sa loxo foofi tollu da ngay bomb waaye doo raay rek bàyyi doo sotti ndox rek xëpp daal di bàyyi bomb googu farata la. bi ci mujj nag moom la ñu tudde alfawru ci téere ndaw yi ñu koy firee gaaw fekk na sësali rek lañ ci jublu mooy boo xasee tàmbalee jàpp daal loo def tegtale ca topp bu la yàlla bindee gi yeex itam njàpp ma baax na. li ñu bañ rek mooy nga tàmbali ba noppi bàyyi koy waxtaan mbaa ngay defe leneen dikk na bëgg a jàll loolu boo ko teyee la nga defoon day yàqu. kon alfawru ñu ko firee gaaw ñu jublu rek almuwaalaatu toftale sësale loo def rek teg ca la ca topp ba lépp àgg. fasu li ab dog la fii sunan yi ci ay sunnaam bu ñëw ci sunnay njàpp yi. sunanu foo sunnaam ya toxaddu def na leen lim mislal faraidi yi kem farata ya fi maa ci la nga xam ne warada rot na maanaam jikk na anil Xawfi jëlee ca al imaamul Xawfi dil fiq yi kay boroom fiq. irsil raxasal yedday ka sa yaari loxo madd midd na nga galaxndiku istanshiq na nga saraxndiku idan boobee wam sax te nga masa al udunay ni ñaari nopp ña boo ko te nga jàpp taj diidan yeesaluk ndox wastam sidan te nga fiiru warudda te nga delloo masa rësi masa bopp ba waratti bann te nga toftale tukku fa kon def na la fegal kulla ba sin wépp ay. sunnay njàpp moo ko faratay ñoo tolloo ab lim lu ci ne juróom-ñett la ci boo toppee ni alimaamul Xawfi yu indee fii. nga bañ a fàtte ne alimaamul Xawfi yu bu dee ci farata yi dafa wàññi xalil baaraami loxo yi muy farata te ñu waxoon ne ñenn ñi dañ ko wàññi warugar rek te bañ koo jàppee farata. kon juróom-ñett sunna yi mooy booy tàmbalee njàpp nga raxas say loxo ba fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara yetti yoon
mbaa benn yoon sax baax na du tee sunna sa am. galaxndiku muy ñaar, saraxndiku muy ñett, fiiru muy ñeent, delloo massa bopp bi muy juróom ndax bopp bi da ngay dem dikk dem bàyyi farata dellu si ba sunna la mooy def juróom. yeesal ndox mi mooy as ndox mi yees def ci baaraam yi bala ngaa massa nopp yi muy juróom benn, ak massa nopp yi ci boppam muy juróom ñaar, ak toftale farata yi nag ni ko alquran tegalee faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni nga tegalee ko noonu nga xam ne raxas kanam day jiitu raxas loxo it jiitu massa bopp jiitu ragg tànk yi tegale boobu sunna la. juróom-ñett yi mooy sunna yi njàpp. faslu li ab dog la fi faraidul ghusli ci faratay cangaay. fa furuudu ghuslina faratay sunu cangaay daf yi danañu dikk xamsatan mbir mu ñuy juróom. niyatu naa mooy sunu yéene xinda shuruhi fa tàmbali ga faqtafi na nga xañtu waddal ko ak ragg ga wal fawru ak gaaw ga wa taxliilu shahari ak xalil kawar ga wa daxsu madfoorin ak bés lu ñu lett li ku liman ñel képp koo xam ne bafara lettu na. mu ne cangaay am na juróomi farata ba ci njëkk mooy yéene. waxoon nañ ne bu dee sangu farata fu ko neex lay tàmbalee te teewlu yéene ja foofa. teew nag nu ne woon ba muy jukki diggante jumbax ak bëtiwoom mën naa teewlu foofu yéene ja. waxoon nañ ba tey la mu yéene foofa muy benn. ñaareel bi mooy fépp fu am kawar ci yaram wi muy ci sikkim muy ci bopp bi muy ci feneen da ko xalil yëngal ko tasaare ko ba ndox ma jàll ba ca der yaram wa. ñetteel mooy bu fekkee dafa lettu na bés lett ya ba ndox ma dugg ba ca biir. ñeenteel mooy bomb xëpp rek ndox bàyyi wala raay rek bàyyi te fekk mën a ragg du doy faaw day aajowoo mu bomb ak loxoom ragg. bi ci mujj nag mooy alfawru bi ñu firee gaaw te jublu ci sësale nga xam ne bu xasee tàmbalee sangu farata lu mu def teg ca la ca topp ba ca ngaay li àgg. bu tàmbalee sangu ba ci biir mu bàyyi ko fa dem defi leneen mbaa waxi leneen ba mu yàgg bu ko tayee rek lam defoon yàqu na daa war a tàmbaliwaat. faslu li ab dog la fii sunani yi ci ay sunnaam. fa sunanuhu ay sunnaam arbaxun ñeent lañu. xaslu yadin mooy raxas loxo xindab ti daayin fa ak tàmbali kalwu dooy niki njàpp faqta dina nga roy madatun ako galax ndiko kazalika naka noone istinshaqun sarax ndiko masxu simaaxil udni ak masa bën bënu nopp am man jële ca gaaya nga xam ne faaqoo kawe nañu. sunnay cangaay ñeent la. ba ci jëkk mooy booy tàmbalee sangu nga raxas sa yaari loxo ba fa ngay takk montaram mbaa bu dee jigéen ba fa muy takk jara ñett yoon raxas loxo yi noonu ñuy tàmbalee jàpp tam doonoon ci sunna bu dee cangaay ba tey noonu la sunna la ci. ak galaxndiku ak saraxndiku mu daal doon ñett. bi ko ñeenteel nag mooy massa bën bën nopp bi lu xar ci bën bën nopp ba sunna la ci cangaay nde li nga mën a jàpp ci nopp bi moom bu dee ci sangu farata moog dënd bi ak biir bi ñoo yemoo da nga ko war a ragg ni nga war a raggee dënd ba ak biir ba. sunna yi ñu wax ne mooy sunna yi cangaay bu fekkee njàpp na jàppum benn benn ci biir cangaay la def leen loola baax na. bu fekkee ne dafa sangu kese yem ci nag kon na def sunna yii. faslu li ab dog la fi faraidi tayammumi ci faratay tiim. amma faraidu tayammumi ndaal faratay tiim fa xaawun juróom-ñett la. awwaluha aji jëkk seen an niyatu mooy yéene fiima ca la nga xam ne shuriha leeral leef na ko ci bañ a jaawale shuriha ci xaalonku ak shuriha ci xëyin. tumma saayidun topp pàkk taahirun bu di aji laab wa fawrun ak gaaw wa darbatun akub dóoriin dañ koy wax rek dóor waaye teg loxo rek
ci lañuy tiime moo tax ñu wax taqaddamat bob jiitu na zaali xayrun moo gën wala zaali xayrun aw yiw la wal masu ak masa lu wacc fi ñeel kanam nga wa masul kooy ak masa tikku jaraba kazaliki ni ittisaaluhu jokkoom nga bimal mashruu'i ca lañu yoonal wa fi'luhu akuk defam ba'da duxulil waqti ci gannaaw tàbbik waxtu wa la yasixu du wér qablahu ci njëkk waxtu wa fa haddi sama lim kamula matna tiim moom ci jëf ji dafa gàtt waaye dafa bari ay farata manes naa njëkk wax nag li ñuy tiime rek la ngay tiime muy suuf muy leneen da ngay jekki-jekki fab sa ñaari loxo ne ca tegg ca boobe nag tegg ca boobe nag tegg ca boobe nag tegg ca boobe nag